ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii ataala allahu umrahu wa nafaana bi dafa ŋàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg du toog këram du toog feneen noppaluwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ab teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat di leen gën a jëñ ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca radiyallahu anhu kon nag doy na leen rek misaal sëñ Mourtada mii sëñ Tuubaa ko jur mu xam li mu war a xam lépp mën a toog këram di jaamu yàlla defu ko yërëm leen di dugg ci avion yi di dem ci réew mu nekk ngir di leen xettali woo leen ngeen daje ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa di beesal seeni xol ngeen di ko gis muy toggoo coono yu mag ngir yàlla ak yonent bi ak yéen kon wan na leen yoon wi weneen wu yoon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la